asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di rafetlu teewaayu ñëpp di sant aussi presse bi ci ni ñu ñëwee wuyu si ci point de presse bi nga xamante ne intercoalition Wallu ak Yewwi bu Guédiawaye ñoo ko organisé tey pour waxtaan ak yéen ci yenn tomb balaa ñuy dugg ci waxtaan wi point de presse bi dañu ko organiser ci teewaayu kilifa yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk ci coalition ci njiitu suñu mag di le coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi de Guédiawaye le président El Hadji Malick Gakou moom moo waroon toog fii mais mu ñaan ñu ndax agenda am bu chargé parce que dafa am yeneen invitation yu mu amaat mu ne pour ñun nañ ko fi teewal moom mu dem fekk nekkal ñu foofu su ko defee comme ni ko Alpha waxee ñun ñi ngi wax ci turu intercoalition Yewwi Wallu nekk coordonnateur départemental bi ànd ko ak suñu frère le camarade Bassirou Mbacké Diatta wax nañ leen ko sànq ñi nga xamante ne ñoom la ñu investir fii ci Guédiawaye ci liste nationale bu Wallu ak bu Yewwi ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu investir ci liste majoritaire bu département bu Guédiawaye ci coalition Yewwi Askan Wi yëpp ñu ngi fi teew suñuy camarades ma tàmbalee ko ci sama càmmoñ nous avons madame Sokhna Rama Bodian bi nga xamante ne tey moom investir nañ ko ci liste nationale bu Yewwi Askan Wi ñu ngi fi également ak suñu investi au niveau départemental ci liste Yewwi Askan Wi mais moom bokk Wallu di madame Rama Sissoko ñu ngi fi également ak madame Sira Ndoye Sall bi nga xamante ne moom mi ngi bokk ci Yewwi Askan Wi ñu investir ko également ci liste nationale nekk fi également ak l'honorable Sokhna Khady Dieye bi nga xamante ne moom moom ñu ngi ko investir ci liste nationale bu Wallu Sénégal n'est-ce pas mu nekk fi également responsable ci niveau Guédiawaye ak également tous les responsables yi nga xamante ne ñoom ñoo yore les différents partis et mouvements yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi di signaler également la présence comme ñun ni ñu fi nekkee la présence de l'ensemble des coordonnateurs communaux de l'intercoalition moo xam ci juróomi communes yi nga xamante ne yëpp lañ ci nekk seeni coordonnateurs yi ñu ngi fii teew ak tous les responsables xañ na comme waxtu yi dafa gàtt duñu mën a lim ñëpp di wax ne rek point de presse bi li tax ñu woote ko c'est pour waxtaanaat ak sénégalais yi waxtaanaat ak waa Guédiawaye yaakaar naa ñoom boobu ba léegi gis nañ ne ci fukki fan ak juróom-ñeent yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci campagne bi dem nañu ci nit ñi waxtaan nañu ak ñoom te mën nañ ne waxtaan bi nekkul woon lenn lu dul rek ñëwaat ci ñoom wax leen ni rek na woon fa woon te yaakaar naa bi ñu demee ci population yi wan nañ ne mbir yi nam demee woon ci local yi noonu lay demee ci législative yi te yaakaar naa loolu sénégalais yëpp mën nañ koo seetlul seen bopp ci ne ñëpp actuellement fi ñu toll ci Sénégal adhéré nañu ci Yewwi adhéré nañ ci Wallu te xam nañ ne aussi changement bi wala cohabitation bi ñu bëgg ci assemblée nationale ñaari coalition yi ñoo ko mën a def muy coalition Yewwi ak coalition Wallu xañ na nag ku ne di nga jouer sa rôle waaye sénégalais yi moom leer na leen ne li ñu bëgg ci assemblée bële coalition yi ñoo ko mën a def Guédiawaye nag liñ ci war a def ñu ngi koy def population yi adhéré nañ massivement te population yi wan nañ ñu ne victoire bi nam demee woon local noonu lay demee ci législative yi léegi nag dafa am loo xamante ne aussi boo ko amee ba pare da nga koy sàmm foofu nag ci laay wooyee ndaw yi woo ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi sonn boobu ba léegi pour que coalition bi intercoalition Wallu Yewwi gagné ci Guédiawaye pour ñu xam ne nag gannaaw ba ñu teel a jóg dimanche teel a voté teel a gagné dañ koy teel a sàmm waaw mbir mi teel a jóg la teel a voté teel a gagné waaye nag boo gagné ba pare nag nga sécuriser ko parce que ku déglu luy xew ci réew mi nga xam ne ñi ñu jàkkaar lool àndatuñ ak seen xel te lépp lu ñu mën a def ba labaj situation bi ba ñoom jaxase carte gi ba ne ñoom ñoo gagné danañ ko def am nañ problème pexe nag ndax xam nañ ne dóor yi ñu leen nar a dóor pour nga mën a wëlbati ba ne yow yaa nar a gagné loolu problème bu nar a rëy la waaye nag ñun ñëpp bu ñu tëdd nelaw ndax nag boo sonnee ba war a jot mbir da nga koy toppatoo aar ko
looloo tax ñu ne jeunes yëpp nañu mobiliser wu autour des centres sécuriser suñuy vote mais lépp tam ñu def ko ci yar ak teggin ndax dañoo bëgg parce que ñun ñoo nar a gagné donc duñu ñu indi benn coow dañoo war a dem ci jàmm dem ci dal gagné bu leer waaye nag bëgg jàmm parce que wolof yi nee nañ jàmm dañ koy wootal maanaam boo bëggee jàmm aussi du tax na ne da ngay toog yaa caaral li nga moom am ko ci yoon population yi jox la ko da ngay taxaw sàmm ko boo gisee ñu koy wax nag mooy am nañu information yu bëri ci camp bi ci beneen bi waaye nag nañ xam ne waa wallu ak waa Yewwi pare nañ démb tey doog a ñëw te aussi lépp lu ñu war a def les responsables les jeunes les femmes surtout les femmes danañu taxaw voter gagner waaye itam taxaw ci ginnaaw ndaw yi ñu sécuriser seeni vote donc loolu la ñu bëgg a wax population Guédiawaye yëpp mais bëgg ko wax également opinion nationale internationale pour ñu xam ne Macky Sall mënta def dara ba am dara ci région de Dakar laa wax ne mënta jéem ba am dara ci région de Dakar te bu ñu waxee mënta am dara ci région de Dakar moom Guédiawaye moom kenn waxaalewu kon loolu la ñu bëggoon wax rek au nom de toute l'intercoalition encore une fois di ñaan ñëpp aussi ñu mobiliser wu suba parce que dañu war a def benn caravane bu mag boo xamante ne tey dañ ko war a def dans le cadre de l'intercoalition Wallu Yewwi pour wan leen une fois comme ni ñu koy démontrer à chaque fois rek force bi Yewwi la force bi Wallu la te victoire bi ñëw na ba noppi li des rek moo ñu taxaw incha allah ba bu ñu demee comme ni ko Alpha waxee. voilà fi ma bëggoon jeexalee rek mooy ñu masawu suñu benn responsable boo xamante ne conseillère la au niveau de la commune de Golf Sud bokk Yewwi Askan Wi keroog bi nga xamante ne dañu nekk ci liggéey bi ñi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaarloo ci seen pexe yu bon dañu ko gaañ bu metti ba jamono bii mi ngi hospitalisé gaañ nañ ko gaañ bu metti ci bët bi ba jamono bii mi ngi hospitalisé mais nag ñëpp ñu ngi ànd ak dal mais ñu profiter également ci occasion bi wax ko ne ko ñu ngi koy bokk moom naqar bi di wane rek aussi ne yooyu day feeñal ñoom seeni pexe ndax wolof yi dañu wax ne ku sa yaakaar tas nga ñëme ku sa yaakaar tas da ngay ñëme ndax ñëpp xam ne ñoom ay ragal lañ mais nag comme seen yaakaar a tas moo tax ñuy def seen yu mel nii violence yooyu ñuy coow fu ne di ko wax ñoom ñoo ko def ndax jamono bi ñu toll nii gaañ nañu benn soxna ba ñu hospitalisé ko te kooku nekkul woon dara lu dul doon def proximité di dem ci militants yi di waxtaan ak ñoom te kooku ko xam ne nitu jàmm la koo xamante ne kenn xamoo ko benn problème ñu xaañ ko ba gaañ ko ci bët bi ah waaw xañ na loolu moom duñu ci ñëw parce que amuñu benn preuve boo xamante ne tegu na mais ñun li ñuy wax ni lu leer la bërki démb man je me suis déplacé avec tous les responsables donc hôpital Abass Ndao seeti soxna si au nom de l'intercoalition Yewwi Wallu mais ñu fekk ko ci état bu jafe mais nag mi ngi ànd ak dalam parce que nag dafa engagé wu xam nga li xale yi di wax rek Yewwi Askan Wi nit ñi dañoo engagé wu mais kenn jëndu leen waaw dañoo engagé wu mais kenn jëndu leen bu ñu jàppee ne nag xoqatal yooyu mooy tax ñun ñu dellu ginnaaw mooy xamuñu lan mooy engagement bi nga xamante ne moom moo nekk derrière les personnes de Yewwi kon aussi ñu ngi manifester suñu solidarité ak suñu soutien à notre camarade Soxna Marième Gaye bi nga xamante ne dañ ko blessé ci dernière caravane bi nga xamante ne def nañ ko au niveau de la commune de Golf Sud su ko defee loolu moo nekkoon kàddu yi ñu ngi sant la presse di leen gërëm jërë ngeen jëf